salaamaaleykum nuyu naa leen siyaar naa leen vidéo bi ma gis du dëgg du yoon ndax Ousmane Sonko defu leen waxu leen yow nga bejjaaw ci kaw bejjaaw ci say suufu xuur nga toog ci palaatu di xas Ousmane Sonko foo ko teg. Naby Vision. soo amee loola naqari dama laaj ko sa ndey ak sa baay Ousmane Sonko li la metti tegu la ko li la metti Ousmane Sonko tegu la ko soo amee lu la metti ngay dem sa ndey ak sa baay nga laaj leen ko li ngay nekk mag bu perte nga xam ne nga màndee sa ndaw paa bu yées paa bu alku paa bu torox mooy yow mais Ousmane Sonko defu la waxu la yàqalu la say robinet moo tëj loolu moo la metti moo tax nga toog ci plateau saaga Ousmane Sonko waaye nag procureur war ngaa wax si ñi di saaga Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko defu leen waxu leen boo nekkee nag paa bu torox nekk paa bu alku bejjaaw ci kaw bejjaaw ci sa suufu xuur waaw dangaa bejjaaw ci sa suufu xuur dangaa màndee sa ndaw moo tax sa xol du mën a neex. gatam d'accord xam nga Ousmane Sonko lan mooy atteem ci dund mbaam àll yi nga xam ne ni moom la tànn ànd ceeg ay mbaam àll yu mel ni moom li koy atte li koy delloo si ci yoon wi police nationale la tudd de justice Ousmane Sonko justice pare na ci moom pour delloo si ko mu nekk nit pour mu nekk leneen lu dul nit ku ñëw ci réew mi mooy police teg gatam ñun ñëpp ko déggandoo na mu saaga ñun patriotes yi saaga suñu leader ki nga xam ne moom mooy deuxième personnalité de l'État mu saaga la deuxième personnalité de l'État saaga patriotes yëpp toog magum jëmm war a joxe ay leçon jox ko xale yi mais ñoom ñooy toog tey di saaga ci kanamu sénégalais yëpp di ko dégg bu pare muy saaga la deuxième personnalité de l'État muy saaga le président Ousmane Sonko ñëpp di ko dégg ci magum jëm kenn réagirul bu fi benn patriote saagee ñeneen waa saaga nañ nangam saaga nañ diw gis nga mag yi ñàkk jom yi mag yu ñàkk jom yu ñàkk fula yi ñoo tardé Sénégal. Naby Vision. ñoom rek ñoo tardé Sénégal parce que mag bu am fulla am fayda am jom am éducation du toog ci kanamu télé ci kanamu sénégalais yëpp di saaga toog ci télé di saaga après nag justice mi ngi noonu di toog di seetaan di mooy Sénégal di mooy justice Sénégal c'est grave. kii mooy Abdou Aziz Diop taxaw daggal Ousmane Sonko saaga ndey ay saaga yu ñaaw procureur de la République moom dafa génn wala dafa bàyyi autosaisine bi. wala Sénégal dañoo voté loi bu ñu yëgul loi bi nga xam ne saaga leen Ousmane Sonko gratuitement loi boobu bu ne dañ koo voté si réew mi te nit ñi yëguñu ko wax leen ñu ko ñu xam ñu comprendre ñu xam ne lii kat loi moo leen ko may. léegi lii kan la neex taxaw di saaga ndey Ousmane Sonko publiquement deuxième institution nga saaga deuxième personnalité de l'État nga saaga di président assemblée nationale nga saaga di président Ousmane Sonko l'homme plus populaire l'homme plus aimé dans ce pays nga jël sa bakkan bu nganda bi paa bu ñàkk a fayda xawee di paa bu woye di amee ndoxam sit ñàkk a jom ñàkk argument irresponsable sa jabar sax amoo si moom kaddu ndax di nga ñàkkee fayda sa bakkan bu nganda bi damay saf Kéba Mbaye yaa bon kii du nit ku baax barke Serigne Bamba paa bi du nit ku baax Abdoul Aziz Diop mi doo nit ku baax ñu ngi woo procureur de la République suñu baay Ibrahima Ndoye mu ragal yàlla mi na faj lii léegi nag zaaru paa yu fakkamaa yi ñàkk a fayda yi ñooy toog si télé yi di wax xale yi dañoo réew indiscipliné te zaaru paa yi xam ne ñii dañoo réew te indiscipliné kii bu réew la paa bu réew a réew yow sa xool bi su bonee luñ ci mun réew mi buñ la xamul bëgguñu luñ ci mun nga taxaw nga police nationale nan waaye xoolal kii dafa réew quoi barke Serigne Bamba kii dafa réew Naby Vision. kii waaye àll ba paa bi mu tànnal ko parkat ñu wan ko ni paa bi réewul fakkamaanul du bandi fakkamaanu mag la procureur de la République léegi la mbir maa nga noog sa loxaa ngo jox nañ la ko yaa ngo Azoura Fall sëllay mu lee la wax ñu tëj ko Azoura Fall sëllay mu lee la wax sëllay mu lee la wax ñu tëj ko sëllay mu lee lañ ko tëjee Macky Sall tëjee na fii nit ndax reetaan sa waaye tëjee na nit ndax sëllay mu lee Macky la lañ ko waxul fii ndafa soxna Batul borom babal lu ne lañ ko yàq fii nii ne mosul tëj nit si ndafa nga sa waaye sëllay mu lee la wax léegi kii na def taxaw saaga Ousmane Sonko publiquement ñëpp ko gis partagé gatam d'accord xam nga Ousmane Sonko lan mooy atteem ci dund mbaam àll yi nga xam ne ni moom la tàmm
moom la tànn ànd ceeg ay mbaam àll yu mel ni moom li koy atte li koy delloo si ci yoon wi police nationale la tudd du justice Ousmane Sonko justice pare na ci moom pour delloo si ko mu nekk nit pour mu nekk leneen lu dul nit ko ñun ci réew mi mooy police teg gatam D'accord. Et voilà, on est dans quel pays? Quel pays, je me demande. Ousmane Sonko mooy deuxième personnalité Sénégal ñu war ko jox cër nit ñu bëri topp ko ku nekk ci biir tey ñu jël ñoo ñëpp tudde leen ay mbaam àll tudde seen leader mbaam àll ba pare teg ci wax ñu ñaaw ay toj gata yow la ñu toj sa gat yow Abdou Aziz Diop te dinañ toj sa gat ba nga xam ne toj nañ ko. gis nga Sénégal am na loo xam ne ay duñ xaar ay procureur de la république ne c'est auto-saisir parce que bu duggee buñ ko yóbboo fële tamit day génnaat parce que léegi képp kuy saaga Ousmane Sonko wala nga koy wax lu ko metti Diomaye Faye da lay appuyer yëpp mi ngi ciy teg bëtam ñooy encourager yi ñuy def te gis nga Ousmane Sonko bi mu génnee di wax naan bu leen topp ñii bu leen def nangam bu leen kii mais am na ay limites am na foo xam da ngeen fay yem mais mënoo jël nit ñi taxaw ci digg Sénégal bëccëgu dara xam nga leen tere ay mbaam àll seen leader nga naan dañuy toj gatam ba pare kenn du tol tontu gis naa ñu naan ay bu leen def vidéo yi nangam mais dañ koy wax ba ñëpp gis ko dañ koy wane ba ñëpp gis ko xam ni genre yu mel nii seen haine ci Ousmane Sonko yegg na fenn fi mais c'est du n'importe quoi yow yaa ngi croiser les étudiants dans les amphis mën nañu toj sa gat ci couloir yooyu ba nga xam sa bopp. Naby Vision. yéen yéenay kan bay taxaw di saaga nit ñi comme ça te dara du ci mujj parce que bokku leen ak Ousmane Sonko fi muy xoole mais après ngeen ñi ko àndal ñëpp ay mbaam àll lañ ay du leen ngeen tuddee ko nit ñi ban pays lañ nekk dinañ toj sa gat nag ba nga xam ni toj nañ. yow mii di xas président Sonko ne dañ ko war a tëj kaso waaye buñ tëjee président Sonko kaso yow fan lañ lay tëj yow du yaa fi ambaloon sa doom yow dégg naa yaa fi daan tëdd sa doom de yow sa doom ji nga jur dégg naa yaa daan tëdd ak moom de waaw bu la ko kenn waxulee man maa la ko wax sa doom ji nga jur moom nga daan jootal di ko tëdde ba mu ëmb waxal ci loolu doom yi xaraam ji nga doon. salaamaaleykum patriotes yi kontaan ci yéen bëggee ci yéen kontaan ci yéen bëggee leen kontaan ci yéen bëggee leen pro Seydina Ousmane Sonko mu sell mi interview de classe mondiale jël na ay responsabilités am jël na lépp cohérent ay wax yu cohérent billaay Sonko yaay jàmbaar Sonko barki Serigne Touba Mbacke tey sama ndekki bi may lay seetaan di ndekki pour man sama meew bi ci kaas bi laa koy sotti de ndaxate man meew bi ci suuf laa ko sotti ndax bi ma lay déglu noyyi wuuma ndax jàkkaarloog pro di ko xool pro yaay ndaanaan pro yàlla nañ fi yàgg mais nag pro tey gis naa ni toogoog ay journaliste mbojo de ay journaliste au niveau nga toogal ñoom nga xam ne seen làq amul làq-làqal laajte amul làq-làqal ñoom dañ lay laaj au profond nga tontu au profond Seydina Ousmane Sonko seul noni les ennemis là encore vous pouvez sortir encore si vous sortez moi aussi je vais encore sortir. Naby Vision. da ngeen français yooyu si vous sortez vous le jour là vous connaissez tout c'est vrai di ngeen xam ne lépp dëgg la si vous sortez vous connaissez le jour là tout c'est vrai incha allah rabbi Sonko seul